كنتم تعلمون شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان بسم الله. naafile guddi gi njëkk ci weeru koor mu ne ku ca julli ci guddi gi njëkk ci weeru koor fukki rakka bu ci ne faatiya benn yoon ak inna ansalnaahu fi laylatul qadri ak qul yaa ayyuhal kaafiruun ak suuratul ixlaas muy qul huwallaahu ahad lu ci ne ñaari yoon yàlla dana ko araamal ci safara te bu ca ñaanee aajoom yàlla dana ko faj. kon loolu mooy guddi gi njëkk ci weeru koor ci nawaafili mu ne ku ci julli fukki rakka mooy ñaar sëlmal fukki rakka bu ci ne nga tari ci faatiya benn yoon ak inna ansalna fi laylatul qadr ak qul yaa ayyuhal kaafiruun ak suuratul ixlaas lu ci ne ñaari yoon yàlla dana ko araamal yaramam ci safara te bu ca ñaanee aajoom yàlla dana ko faj insha allahu taala. كنتم تعلمون شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان